asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw tey comme ni ma leen ko diggee woon démb nag joxuma leen secret ndaxte dama xawoon jàpp ndaxte dama leen waxoon ne semaine bi yëpp dama leen di jox secret yu jëm si wàllu rattaxal diggante neexal ay diggante ndax dafa nekk mbir moo xam ne dafa xew si jamono te ñëpp am jafe-jafe bopp képp ku la oo mu naan la sama jëkkër sama jabar sama ki may nekkal sëy bi nangam loolu da ngay dégg moo tax ñu leen di dimbali leen di jox secret yi waaye nag comme lu ma leen faral di wax rek dee leen ko defee si anam yiw neex yàlla anam bu rafet képp ku ko jël di ko def si ay yëfi caaxaan non seulement li ngay def doo si gis dara waaye itam dina métti si yow ndaxte man ñaan naa si yàlla ne mënuñ fay nekk nag ne duñ joxe ay secret ndax nit ñi ndax nangam dañ leen di joxe ay secret li si des nag yàlla moo koy barkeel ne yàlla barkeel lépp duñ fi nekk naan duñ joxe secret ndax ñu bon ñi nangam képp ku fi jël daal naka sudul noonu di ko def si innocente wala innocent wala nga koy def si naka sudul noonu moom na la leer ne wallahi la azim di nga ko paye très cher même waaw kon nag def leen ko si anam bu rafet anam boo xamante ne nii farata lay doon kon tey ñu ngi si ñeenteelu bés incha allah kon li nga war a def mooy da ngay bind baat bi mi yaa jaameo da nga koy bind juróom-ñaari yoon comme ni nga ko gisee juróom-ñaari yoon ngeen koy bind waaye da ngay yaatal mim bi yaatal ayin bi soo yaatalee mim bi yaatal ayin bi après nag da ngay ki nga xam ne moom moo bëgg na turam ne si kaw comme ni ma ko defee si français ki nga bëgg turam ne si suuf yow sa tur na ne si kaw yow mi bëgg ki nga bëgg turam ne si suuf moom ngay def si mim bi def ko si ayin bi comme ni ngeen ko gisee soo ko bindee tur yi nag ba pare da ngay tëj mim bi tëj ayin bi léegi da nga koy bind bamtu ko ba muy ñaata juróom-ñaari yoon da nga koy bind juróom-ñaar yëpp da ngay yaatal mim bi yaatal ayin bi def si tur yi tëj su ko defee nag loolu da nga koy baxal da nga koy jël ut benn genre cafetière wala dara nga teg ko si fourneau wala si gaz baxal ko léegi moment bi muy bax nag da ngay téye sa kurus jàng yaa jaameo juróom-ñaari yoon nga ñaan sa soxla si digganteeg kooku noonu nga jàngat yaa jaameo juróom-ñaari yoon ñaanal sa soxla noonu ngay def di def ba nga gis ne affaire bi ngeer na maanaam moment bi muy nekk si kaw taal bi noonu di wax téye sa kurus wala nga téye sa loxo wax yaa jaameo juróom-ñaari yoon ñaan sa soxla wax yaa jaameo juróom-ñaari yoon ñaanal sa soxla noonu ngay def di def noonu ba mu bax ba ngeer day ngeer ba jeex takk ndox mi day ngeer su ko defee nag kayit bi moo si des balaa ngay zikkar nag da ngay bàyyi ba muy commencé bax nga doog a zikkar nga doog a def li ma la wax noonu su ko defee nag bu demee ba ngeer nag ba jeex tàkk nga jël kayit boobu des si nga jël ko nga ut foo ko gas suul ko loolu kese la nekk na mbir moo xam ne man mi yàgg naa ko defal ay nit parfois bu ñu amee yenn situation yi dañ koy defal ay nit te macha allah dañ si daan am ay résultats yu am solo kon nag moo tax ñu séddalu leen ko yéen tam jëm leen koo def si anam bu rafet anam bu neex yàlla comme mu leen ko faral di leen ko waxee rek ndaxte ñun ñi di waxee yéen ñun duñu ay sëriñ waaw kon nag yéen du ngeen ay sëriñ ñun ñëpp ay jaamu yàlla xam-xam yàlla moo koy joxe liñ si xam mu tuuti ak mu bëri dañ ko séddoo ak yéen li si des nag yàlla moo koy barke yal na yàlla barke lu si des yàlla dafa ñu tawfeex ak taysiir rataxal diggante yi maye wér maye wërsëg maye kaaraange ñu bëgg a tukki ñu bëgg a am ñu bëgg na si jàmm incha allah yal na yàlla dafa ñu tawfeex ñu ñëpp ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum